bismillah baawde ne ne ko ala ko ciarna ni gannaaw biñu degge limu wax joni eden kala non nyaawoje l'islam ona legi ñu ngi bëgga tambali ci bir attay l'islam bi nga xamne mom la doon wax te moy tankam ko halete no ko adan ko fof ko kala non ko adan ko fof ko ha neddo cinta wonde ko juutan no ko juutino gasi ko rabbi dan no ko rabbi dino gasi heddi ko gasde joni non mi gayni halde dum goto fo pama o fani heddi ko jeddi todo jogordo yirure yitere mum jonno mi da halana on l'islam cierno nina limu don wax bobo betay mo don ngir nit ñi yek ñu yek teel def suñu xel ci li nga xamne mom lañuy wax ngir ñu xamne li nga xamne mo don luy gudde gudde na di don gudde gudde na da jeex te moy jamono yu jekk yi mu leen limal lu jitu bi ruuhu la ta feñ li don gatta yit gattana te modi jamono ji ko dalé ci maam adama jëm fi be jëm ci yonenta bi be fi ñu nekk neena li ci don gudde gudde na jeex na li ci don gatta gatta na jeex na legi li fi dess dal modi jeex tak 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 mo fi dess neena li dess kay modi wax nako ko am xel degg na degg ko nangul lolou def ci sa xel jefe ko mo dess na mucc wala nga degg ko bagn ko gem bagn ci def sa xel li la ci fekk fekk la ci nga gis ko ak sa beut ina wonnoko non mi dani halana en l'islam l'islam ko gede joy mit mi da hala hala ndabbi kay majum male eden jawa yettana de kade nde wonno hay so tawi won ko ngopuden e jamiroje en kewi ko bonnuden e kade non mi da hala dum islam on mi da hala dum hala jawka ko gede joy tan ko ngol ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dum ko hen go lasli goto koy dosde alsilamagal ko hen dosgal gotal dosgal gongal gal ko julde waktuji di joy gongal gal ko worde lewru korka gongal gal ko yaltinde farinde asakan gongal gal ko hajjete suudu allah ko de gede joy woni dosde l'islam ko de ne laado allah nela sallallahu alaihi wa sallam yi en gol ko dum ni dinul islam ciarno nina legi mu ngi ñuy wax ci wax ju gatta li nga xamne modi zahiru din l'islam modi juromi ponko yoy nga xamne ñun ñepp jang nañ ko ci am ci lo xamne bayyi nañ ko ginnaw moy lan modi jang gi ak jafé ge ak degg gi du ben ciarno nina din l'islam li tudde din l'islam nga xamne mom la yonnante bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam jele won ci yalla yalla yonni ko ko ci binde fi neena modi juromi yef yoy ñuy jang bes bu nek modi lan modi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu lolou ben la ci gannaaw lolou nga taxawal julli jurom ci wax niñu lako waxe ci biiri waxtom ak lañ la sante ne nga defé ko nonu yow jullit bi fi nga tok xam nga li nga ci bayyi ak li nga ci def def waxta wi julli waxtu wi ci waxtom julle ko nañu ko waxe won ak fañu ko waxe won ak ci melo wiñ ko waxe won xam nga fi nga tok yow jullit bi li nga ci def ak li nga ci ñaka def gannaaw bu lolu passé modi nga genn asaka su fekente ne li ngay liggey mo xam commerce nga mo xam baykat nga genn ci asakal mo xam borom jur nga yow mi tok yow jullit bi mo xam julla nga wala baykat nga wala boromi nak nga xam nga sax so matale asaka joju wala det xam nga nax soko dinde niñu ko waxe def nga ko wala det su lolou weso mudi weru koor wi nga war ko wor yow ak sa njabot yep xam nga nax yow da ko defe nonu wala det gannaaw lolou nak modi aji makka nga jublu ci ngir yalla ngir limu nek ponku l'islam nga jamo ko yalla ndem am nga yobbal bu la yobbu fofu andak wer ak katan te fek ñu wolu yoon wi lolu tam so xam nga yow julli bi nak nonu nga ko defé wala lang ko defé ngir poukale rek néna li tax mu bëgg ñu wax ko ni mu gaaw nak modi l'islam bir ni mu nekké juroomi ponko yi dafa am luñu diglé ak luñu téré té liñu diglé naam def nañ ci luñu man waye liñu bayyi ci liñu téré bari na lool mu bëgg nak ñu ag ci liñu téré téré ngir wax ji baña yag ngir jot jotaay bi baña gudda mu fay waade non non arata kam halde kan je dos da joy gotal kala hunde nyaawoje mudum dasgal ashhadu an la ilaha illa allah wa dawla la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ina jogi nyaawore so tawi neddo ko naato way diine l'islam wana no juldo ina naata joni diine l'islam on sellata so wana yahato almudu
ayatu juddo longina mo kongol gol o refta hen o anni yo o manata diina l'islam o hala kongol gol ko den o manata juddo wa amma so tawino kanko ko juldo o jibinama ko juldo jinnaade makko ko julbe kanko so yeyi ha o helli fama o dani duube sappo e jeetati on sa kongol gol ina waddi mo anni yaade tottude farilla maggol wa anni yota bernde makko o ma totta farilla gol kongol o hala hay sindo tawi hay goto halna nani kanko tan ina yona o anni yo o halana hore makko kono so tawi o anni yaaki o totti farilla kongol gol o hali yo andu bakkat mawdo ina e dow makko hay sindo tawi non o ma hala gol nyande fof dum tawde wana anni yo tottude farilla yonata tottugol farilla o sabo jallikodo halangol noddinowo halangol darnowo halangol tayetodo halangol kon dum fo wana farilla farilla ko ma o anni yo ma totta farilla maggol o halande wana o totti farilla maggol ko heewi e jangude bon ina mbasi tottude farilla maggol ala ko haali majjibe mbale eden taggito totten farilla maggol ciarnoni no dafa waxon legi ne juromi ponka yoyu dina ko wax wax bu gaaw bu gatta ngir mu meena dab li nga xamne moy tere tere ci l'islam neena waye du tere mu wax ci ben bu ci nek tuti lu ci aju neena wax manam ponka bu jekk bi nga xamne modi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu neena bobu ponka li nga xamne mu ko ci wax modi nañu xamne ye fer bo xamne masul dugg ci l'islam duggam ci l'islam du wer mukk ndere bu dafa dem gannaaw yene mu dem ci ko xamne talube la wala julit bu bax mu won ko ne dama bëgg dugg ci l'islam koku ne ko waxal ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bu ko defé su ko waxé daldi tabbi ci l'islam ngir modi ponk bu jekk bi nga xamne mo la nit di tabbe ci bir l'islam wa amma su fekente ne yow da nga juddu ci l'islam yefer bobu mom bu deful lolu rek du meuna nek julit wa amma yow mi nga xamne dafa da nga juddu ci bir l'islam yow duñu wax ne so waxul ba di do julit dedet waye nak bo amé fukki at ak juroom ñet nga xamne togga suñu borom yi mu togga ci sharia teguna la bu boba faratay baat bobu teguna ci sa baat baat bang lay laaj nga fas yene tok fas yene joxe faratay baat bobu wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu donte yow ci sa bir neek rek nga tok nga xamne war na la fofu duñu wax ne nak soko waxul do julit waye dal soko waxul bakkar bu reey naka bakkar ku bayyi ben farata ci farata yi mu ngi ci sa baat masalan bu fekke amna ben julli bo bayyi yow duñu wax ne do julit waye bakkaru julli bobo ngi ci sa baat deker nga diko fey kadhalika bobu farata soko waxul yow julit bi ci melaw joxe farata wi bakkar bobo ngi ci sa baat du tere nak yang koy wax ci as ci njap yang koy wax ci boy julli yang koy wax ci boy liqam waye jaamu yi ñuy jaamu ci wax joju ubudiyatu wax bobu bokkewul ak ubudiyatu joxe farata bi farata bi joxe farata bi jaamu la ci walla wax ko ci bir njapp wala nga wax ko ci bir julli koku jaamu la bo xamne dafa laziman tek ubudiyatu salati aw ubudiyatu wudu'i neena du tere mu ngi ci sa baat kon te nak suñu la ko waxe nga fataliko te yow nga xamne masulo tok fataliko ko def ko ci fas yene dindi farata bobu ci sa baat neena boko degge man nga tok yow kenn nga dindi ko ci sa baat fas yene neena ndaxte bari na sax ñu jangga te fekk lolu bobu ban ban fatana len be man be japp ñuko ci seen xel defu ñuko sax te fekk ñu diko jang toujours ni mu ko waxe nak ngir ku mu nekkon ci sa baat nga teggiko so doon yawti ko julde waxtu ci di joy julde ndene la budda kala pelli do julde wadana julde no Allah wi yo julde wadana ni wal dum ko fambi kala o salligo tawama laabe janaba o yahato jama o julday den tal tawde ko gorko sama yidi Allah jabanamo wa amma so tawi o salligaati tawi nganto ala so taanima o julani on suwata o watti julde tamato do julani tawde nganto ala so tawi kadi o lotaaki janaba on kadi julani so debbo makko lotaaki julani
neddo mo lotaaki janaba juulani wa amma so tawi o lotima janaba o salligima o juuli galle makko nganto ala o yahani jama Allah jabantamo Allah jabanta juuldo to galle mum yahani jama Allah jabanta dum juuldo to galle mum yahani jama Allah jabanta dum kala jiddo fontude hore mum yo juulga gaga jama tawi non ala nganto saka gayni wadde non bindante da ko bakkat wana baraji bindante da cerno nina su fekkentene ponku ñaarel bi top ci ponku bu jekk bi te modi julli neena julli limul laaj modi nga defé ko ni nga xamne non la ko sunu borom sante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndem sunu borom ngay jaamu ci julli gi sunu borom ni mu santane julli gi modi li ci juutu yow bi nga laata julli julli gi nga set nga xamne man nga japp xam nga nañuy sango janaba nga sangu janaba japp dem ca jakk ya julli neena nonu la sunu borom sante yonent bi ne nañu ko julli le julli gi nonu soko bugge def nak dang koy defe ni nga xamne nonu la ko sunu borom sante neena waye su fekente ne yow da nga sanguul janaba bo mane japp yit ca do sangu janaba yow dafa mel naka julli wulo su fekente ne man nga sangu janaba te yow do japp da nga tim rek yow mok ñak julli ñoyam kep su fekke man nga sangu janaba man nga japp waye bi nga defee yoy yeb ci sa bir keur nga julle neena boba yow julli gi bakkar lañ la ci bindal duñ la ci bindal tuyaaba so bëggon ñu bindal la ci tuyaaba yang koy def ci neek yi nga xamne ño di neegi yalla wa annal masajida lillahi su fekke defaloko fofu bakkar nañ lay bindal su fekente nak man nga yoyu yeb waye sa soxna mi nga xamne mom genn walla la ci yow ñu rewul ak sa dom ji bu nekké mukallaf soko santé mu bañ sa jaan waccina waye sa soxna bi fala budda mu mel nak yow ci lap su fekke sa soxna bobu nak du sangu janaba yow li nga don jaamu ci jakka ja neen rek la neena julli gi fala budda nga sam ki nga xamne mom nga nekkal muy sa soxna nga jangal ko sangu janaba jangal ko nañuy jappé yow ci sa bop nga xam sangu janaba xam nañuy jappé te di dem di fekki mbolo ma ci jakka di jullo ak ñom na len worne bu ngeen ko defé fudul jakka ji sunu borom du ko nang ndere bu dafa am andal ngant mo diine mum mo kulol mum Allah ronki yettinde dum jama mo diine mum e kulol mum Allah ronki yettinde dum jama on diina wawata namir dum aljanna cernu ni na mum koy wax toujours bes bu nek neena nit na xamne su fekke ragal yalla ak diineem tollul ci mom fu mu koy yekete yobbu ko ca neegi yalla ba bu yobbo mu xamne ragal yalla bobu ak diine bobu du ko meena yenu yobbu aljanna neddo ciusal mum Allah e hoynu de yamirore Allah so yettanima dum wasde yaade to suudu Allah ngal ciusal Allah ngon mun needagu ronkata na noydima jeyngul cierno ni na nit so xame manam ñemeñ yalla am ak ñaka tegginam ci yalla togganako baña dem ci neegu yalla ba jaamu ji yalla terenako dem ci neegu yalla ba jaamu ji yalla neena kon lolu du tele yekati ko duggal ko safara ñaka tegginam ak ñimeñ yalla su fekke togganako baña dem ci neegu yalla ya jaamu yalla ngir lu ñemeñ gumu ñemeñ yalla ak ñaka teggin gumu ñaka teggine ndigalu yalla yi na xamne gogu ñaka teggin ak gogu doyadal ndigalu yalla yi tere ko dem ci jakka ja tele wu ko yenu yobbu safara neddo sa yaakata suudu Allah ina nandi wa jeyaka ebe Allah noddito mum neddo sa yaakata suudu Allah ina nandi wa jeyaka e yimbe be Allah noddito mum da non mo Allah fadi dum yaade to mum ina kula Allah jogori wattu dem ko ebe jeyngol nawata cierno ni na nit ki nga xamne ken gisuko ci jakka jote modi neegu yalla jaamu yalla bi nga xamne ken duko gis ci neegu yalla ba ken duko fa xol gis ko fa jaam yep daw wuy ji sen borom ñom de yaale ak mom ci neegam ba mom jaam bi du dem mukk ken duko fa gis neena sunu borom bu wote julit yi ñom ñu jog dem wuy ji ko ci neegam kala nak mom du dem ci neegam ba tere nako ñew ci neegam neena koku nek na ko xamne ragal nañu ne bokul ci ñinga xamne ñom la sunu borom wo ci bopam neena sunu borom nak bu baye jaamam bayigum ko woowewul ci bopam ragal nañu boba jaam bok ci jaam yi safara di jël yobbu sabu mi de yinna kono wata arto gallam mi de yinna wata nar suudam gol gidgol
ko kul ini ngol simba Allah na yidum ma accir koyde makko o yaata suudum kono ko Allah tongiri mo o yaata suudum ko ina hula in tongi ko tongir e jeyngol ciarno ni na bumula nax yalla baxna man na ñoo yeeram neena yow jaam bi nga xamne suru borom cere na la ñew ci neegam neena nañu ko seet ci misal nit bu la ne man soppana la waye bul duggu suma kër mugde baxna bëgg na la waye dal suma buntu kër bul ci taxaw neena bëggel gu am sikkala day guñu ragal la neena jaam bi nga xamne suñu borom cere nako ñew ci neegam bu ne boromam bëgg nako xeyna mu bal ko bëgg nako lolu day neena ak ragala ngi ci neena ngir teunk yi nga xamne mom la teunké tankam ci mu ñew ci neegam bu tedd bi ragal na yoyu teunk nek teunku safara yuñ ko wara teunk ci safara yo Allah dandu en e o musiba yalla ñu yalla musal ci bobu musiba